dafa war ñu taxaw xam ni lii di ñaan lii di du'a dafay nekk lii di bokkaale, day nekk bokkaale ci ñetti anam benn anam bu mu am ci ñetti anam yi bu boobaa du'a boobee di ñaan boobee dafay nekk bokkaale. anam bu jiitu bi mooy nga ñaan sa soxla koo xamante ni ak néew la ku dee, moo xam nag néew boobu nu mu mënti doon mutlaqan, ndax yàlla wax ji mu wax, moo xam yow yaa ngi téem néew bi wala ku ko sori nga, néew boobu néew daal képp ku ñaan sa soxla néew tàbbi nga ci bàkkaar ci bokkaale, ndax yàlla wax ji mu wax in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. yàlla mu ne in tad'uuhum ñi ngeen di jaamu ñi dee ñi ngeen di jaamu laa yasma'u du'aakum, boo leen ñaanee woo leen di ñaan ci ñoom ak wallook seeni soxla, laa yasma'u du'aakum, du ñu dégg sax li ngeen di wax yéen, seen ñaan yu dégguñu ci dara. walaw sami'u buñ ko déggoon sax, te nag dégguñu, mais buñ ko déggoon sax mastajaabu lakum, duñ leen mos a wuyu. wa yawma alqiyaama, te bis penc nag yakfuruuna bi shirkikum, dinañu weddi li ngeen leen doon bokkaale. xoolal yàlla tuddee ñaan bi ñuy ñaan néew yi, yàlla tuddee ko shirk, yakfuruuna bi shirkikum, mu tuddee ko shirk. loolu lu muy tegtale mooy ni ku fekk ak néew, moo xam néew gu mu mënti doon na, ku mu mënti doon, ngay ñaan say soxla di ko diis say soxla, kooku na xam ni ñaan googee mu def loolee bokkaale la. ñaareel anam bi nga xamante ni ñaan dina ko am nekk bokkaale mooy du'aul hayy al ghaib, mooy nga fekk ko xam mu ngi dund mais nag teewul dafa sori, nga koy ñaan say soxla. kon man ma nekk fii di ñaan sama soxla benn waaye joo xam mu ngi Tambacounda, naan ko sëriñ sàngam diw sàngam fajal ma sama aajo bi. li tax loolu nekk bokkaale ndaxte loolu dafa ëmb am pas-pas ni kookee dafa am dégg koo xamante ni dégg ko ndar kepp la, bu ndar kepp adduna bi yépp day dégg lépp, waaye dafa laloo ci pas-pas boo xamante ni waa ji am nga ko ni kookee muy woo di ko ñaan soxlam dafa am xam-xam bu ndar kepp, waaye dafa am tamit kattan bu ndar kepp ba nga xamante ni am na kattan feefoo mu nekk noonu béréb gu sore googe mu jëlee fa li lay yiw gi ngay ñaan, jëlee ko foofee indi ko béréb bi nga nekk yow, sans pour autant nag mu aw ci cause yi nga xamante ni sabab yi nga xamante ni moom la nit ñi xam, te loolee ñeelul kenn ku dul yàlla rek moo mën loolu. yàlla rek moo am dégg gu ndar kepp, waaye yàlla rek moo am xam-xam gu ndar kepp, yàlla rek moo am mëneel bu ndar kepp ba nga xamante ni foo nekk yàlla xam na li nga nekkee, mu ngi lay dégg, te tamit am na kattan gi nga xamante ni li mu bëgg mu ñëw ci yow mu ñëw ci yow. ñetteelu anam bi nga xamante ni ñaan dina ko am nekk bokkaale mooy du'aul hayy al haadir fi ma la yaqdiru alayhi illa allah jalla wa ala, mooy nga ñaan nit kuy dund wala luy dund, moo xam nit la moo am jinne la moo am malaaka la, luy dund loo xamante ni moom teew na naam teew na, waaye li nga koy ñaan moom munu ko, kenn munu ko ku dul yàlla subhanahu wa ta'ala. kon ngay ñaan ci moom ne ko na la may doom kenn munu la ko may ku dul borom bi subhanahu wa ta'ala. looloo tax yàlla subhanahu wa ta'ala di wax yahabu liman yashaa'u inaatha wa yahabu liman yashaa'u dhukura aw yuzawwijuhum dhukranan wa inaatha wa yaj'alu man yashaa'u aqiman innahu alimun qadir.
loolu taxoon yàlla subhanahu wa taala di wax ni yàlla mooy may ku ko neex ku ko soob inathan ay doom yu jigéen waaye mooy may ku ko neex tamit ay doom yu góor waaye bu ko soobee tamit mu booleel la ay doom yu góor ak doom yu jigéen wa yaj'alu man yashaa'u aqiman waaye moom mooy def ku ko neex tamit mu nekk mu jaasir du mën a am doom innahu alimun qadir moom mooy borom xam-xam bu daj bi mooy alqadir borom kattan gi nga xamante ne dafa daj day dugg ci foofu tamit kii ñaan li mu gëm loole mooy mindaafoon bu teew boobee di dund mu koy ñaan lu mu munul am loolu day dugg ci shirk lu mel ni mu koy ñaan mu jéggal ko ay bàkkaaram naa ko sëriñ sàngam jéggal ma samay bàkkaar kenn munul jéggalee bàkkaar ku dul yàlla subhanahu wa taala yàlla day wax nag wa man yaxfiru dunuba illa allah yàlla mu ne kan mooy jéggale bàkkaar yi far bàkkaar yi walis yàlla amul yàlla rek la leer na